ne leen du ca dal tax coow juddu fa Umar Mbow. ay jëlu xeer ak ay bant moom moo wutu table yu marchand ambulant ca marché bu Grand Yoff fi mu ne nii mun nga xool fu sori te dara du sonal say bët loolu nag lu muy wund mooy am na lu fi jot a xew. réew mi foog ñu changé ko parce que koo wax mooy la Grand Yoff anarchie bi dafa bari anarchie baaxul ci réew il faut ñu jóge fi. mu nekk nag ab xeex diggante agent yu désencombrement bu mairie ak marchand ambulant yu marché Grand Yoff moo waral lu nu mel. waaw tiraillement bi ça fait depuis lundi ñu ngi def désencombrement sans problème tey mu am coow diggante benn force de l'ordre bu doon monté foofu ak ambulant maa ngi di jaay portable après bon ci la fitna yeewu sama agent yeeg gars yi commencé jàppante. ki yore kaddu marchand ambulant yi Mor Talla Ñaan ne naam jotoon nañu ay sommation waaye doxalin bu waa mairie bi moo leen neexul. avant Korité gi jot nañu ay sommation mais le 13 la ñu waxoon même sama sommation sax lundi laa ko jot bu ma ñëwee gars yi nii dañoo soxla voie bi xam nañ ni fi mu nekk fii ci voie bi la occupation anarchique la. naataangoom jaaykat bi moom day woo maire bu Grand Yoff ngir rek mu daal di xoolaat mbir mi. Modou Habib Diop marché Grand Yoff gis nga ma Diop bu ñuy éliminer ñun ñii bu mu yaakaar ne ñu leen lay éliminer na ay junne nit ndax koo gis am na fukk yu nekk ci gannaaw mu bàyyi xel ñooñu. yoon yu marché bu Grand Yoff daal di wet lool te yaatu tax nag xool fu sori sax ci hall bi dalay neex li nu mel nag dafa mel ni neexul bile boromu magasin bi nga xamante ni bi ñu sukkandikoo ci moom bàyyi marché bi mu xumb te dagan moo gën a. moom nii moom yaatu na exemple ni ñaa ngi dem ni ñaa ngi ñëw may nii ko si marché nag marché moom li si gën a neex mooy may ma jàll parce que fii Afrique la Sénégal la. Omar Mbow ñu wax kon ci collectif communautaire pour la reddition des comptes et la transparence fare nag ca bët gànnaaru réew mi ñoom nag ñoo bëgg ab audit ci projet bu ñu fa duppee PDIDAS ne ñeent fukk ak ñetti milliards ci xaalis CFA nguur gi fi jóge ni moom lañ ci dugal mu laal nag juróom-ñeenti communes yu fare ca région bu Saint-Louis ndax ne nag dañoo nangu seen ay tool te ba fii nag yooyu les projets daanaka dégg rek lañ ci am Maguette Diaw moom mooy seen coordonnateur ñu teewlu ko ak Mamadou Diagne. En 2014 juin 2014 a Sénégal dafa lancé woon benn projet bu ñuy wax PDIDAS def si 43 milliards pour 9 communes commune bu mel ne ñii ci Kër Momar Sarr Séer Mbaan ba ba ngay dem Ndiabène Gandiol Ronk 9 communes yëpp si lañ bokkoon tey 43 milliards nga financé si pour 9 communes foo jaar war nga teg bët ni lii def nañ ko fa mais tey c'est le contraire daanaka foo jaar da ngay defoon sax projet boobu musul am bi si gën a metti nag mooy si biir démarche su projet bi dafa am benn système de partenariat bu si amoon muy agro business yi am seen alal te amuñu suuf wala liggéey ak population yi am seen suuf te amuñu alal muy lu ñuy wax coopération gagnant-gagnant partenariat gagnant-gagnant mais tey projet bi mu jeexee ci 5 ans yi ba ñu dolli leen sax benn at muy 6 ans ba fii ñuy wax ak yow population yi seen suuf yi mu nga fa ñu barbale ko te defuñu fa dara projet bi defalu leen dara mais seen suuf it mënatuñu ko jot ndax rëq yi bare na waaye bii benn gënu ko ci metti jël sa suuf def ko à la disposition d'un projet bu jeex liñ la digoon defuñu ko te mënatoo jot sa suuf loolu doy na problème ñu ngi ñaan le président Bassirou Diomaye Faye et son premier ministre et l'ensemble du gouvernement ñu taxawu population yi ba li nga xam ne mooy seen àq ci seen suuf boobu ñu mën ko jot. Ndukkumaan moom ñu fa amee kon tool yi noor ñoo xam si mango ak limon ba ci yeneen i mbir ñoo ni nag ay soccet ñoo leen gane si jamono ji tax ñu koy yëglu ci nguur gi su ko defee ñu daal leen cay dimbali ndax nag tàmbali nañoo yàq seen tool ya Mami Silla moom baykat la bu fa fare ñu teewlu ko ak Babacar Fall. Ça fait une semaine ñu gis ay soccet yu fa doon ñëw alerté nañ nag waa Kaffrine mais ñoom puisque benn oto rek lañ nekk te apparemment affaire bi dafa yaatu soccet yi dañ fi ñu nekk dafa yaatu. parce que tey lañ may soog a wax ne ma ñoom benn oto lañ nekk te ñu ngi njóobeen sambalaaw pour traiter foofu donc bala ñoo pare njóobeen sambalaaw pour ñëw si ñun parce que bu ñu jógee njóobeen sambalaaw foog naa dañuy dem buleel dem feneen ak feneen soccet yi bu si yàlla jàppul garab dootul desati foofu bëggoon ngeen defal ñu alerte état bi jàppale ñu jox ñu ay moyens dimbale ñu xeex soccet yi. ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias juróom-ñeenti waxtu moo jot ba tegal juróom-benn simili. pour man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi. RFM rajo bi jaamu seen soxla. ca atum 2013 ak léegi RTS kenn mësu leen a yokkal ay salaire te nag li ñu ko def ci jamono ji jegewul dara ak nguur gi nga xam si moo fi jóge xeex la boo xam si nag liggéeykat ya dañ cee sóoboon daanaka diiru po ñeenti at a ngi nii ñu ni itam RTS antan na ko te itam nag bépp liggéeykat bu fa nekk mbir mi dina la laal janloog taskatu xibaar yi kon la ca syndicat ba doon amal ni ki tey ji ci teewaayu Abdourahmane Diallo. signature accord d'entreprise bu RTS le 29 mars 2024 nee nañu bokkul dara ak li Macky Sall waroon a bàyyi nguur gi bu ñu sukkandikoo ci syndicat des professionnels de l'audiovisuel
l'audiovisuel public. dafa amoon ñeenti conditions yoo xamante ni faaw mu dajaloo ngir ñu mën a xaatim li nga xam ne mooy accord benn bu njëkk bi mooy RTS société nationale déjà bi sañul jël yenn décision yi te waxtaanul ak conseil d'administration. deuxième condition bi mooy président de la république joxe accord troisième condition bi mooy bi ñu créé TDS mu am téeméer ak juróom fukki agent yoo xam ne dañ leen jëlee RTS yóbbu leen foofu mu nekk une dernière condition mooy li nga xam ne mooy décret d'application faaw ñu financer ki nga xam ne mooy RTS loolu moo defoon te loolu président mi ngi ko signé le 27 mars 2024. Thierno Dramé di yokk di xamle ni fukki at ak benn toog nañ ko balaa ñu leen di yokkal seeni salaire. atum 2022 yéen ñëpp gis ngeen ko président de la république yokkal na salaire fonctionnaire yokk université yi enseignants yi waxtaan ak waa privé ba ñu yokkal salaire agent wu privé yi même presse bi ñuy yëngatu seen convention collective ñu signé ko ñoom itamit ñu am ay yokkute salaire ñun ñi nga xamante ne ñooy RTS di yëngu ci wàllum tasum xibaar loolu yëpp ñu wane ko suñu tere ñun kenn yokkatu. liggéeykatu RTS yooyu di xamle ni li ñu leen yokkal salaire ñëpp ñoo ci gis seen bopp. yokkute bi du ci man lay yem du ci Mamou Moussa lay yem ni ma leen ko waxee ci ñëpp la te ka koy signé sax moom bokku ci ndax moom salaire am président moo koy signé par décret moom ñaar dërëm yokkul ci salaire. syndicat bi nga xam ne dañu jàpp ni Racine Talla moo nekk ci ginnaawam nee nañu déet ñoom lenn rek moom moo nekk seeni mbébét mooy nan la ñuy def ba taxawu intérêt liggéeykatu RTS yi. jaajëf Abdourahmane Diallo li nga xam si nag moo di service neurologie bu hôpital Fann ak liggéeykat yi nga xam si ñoo fa nekk ak seenu ko yëglu Khadijatou Sarr Kébé mi nga xam si nag moo leen jiite foofee daal di na koy bàyyi xel bu baax a baax waaye itam fi nga xam si foofee la mbir ma daal di toll ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg Ibrahima Diamé. li ñuy dund yëpp xam naa ko donc service bi dafa yayoo vraiment ñu defaraat ko ba mu baax te loolu am na ci laa ko fekk naa ki ma remplacé muy professeur Cheikh Tako def ci ay jéego yu bëri ak ndimbalu ministère donc ñun li ñuy def mooy eggali jàppale professeur ba mu toxu ci jàmm ak salaam te loolu ñoo ngi ciy liggéey ak équipe bi yépp ñoo ngi ciy liggéey xat-xat yi aussi dañ koy suivre di ko topp service d'hygiène mu ngi fi maintenance mu ngi fi pour que problème yu malade yi am ñu taxawu ko régler ko léegi nag ñu gën a baral rek liggéey bi ba nga xam ni toxu bi moom ñun bu ñu sañoon du génn avril bii balaa fin avril bëggoon nañu professeur ak équipe am yépp toxu ci bâtiment bu bees bi parce que bâtiment bu màgget bi aussi dañ ko war a réhabiliter dañ ko war a defaraat te tant que toxu boobu amul defaraat boobu du mën a am di leen féliciter di leen encourager te xam nañ ni xat-xat yi am na mais solution bi moom mu ngi nii ni fan donc nañu góorgóorlu rek toxu bi am ci jàmm ak salaam te loolu la ñuy liggéey dem tey jii rek ñoo ngi nekk réunion ak moom midi ba 15 heures laa duggaat sama bureau. pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor. RFM xibaar yu wóor te wóor. njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam si kon dafa xëyoon ca gànnaar daal di nag am naal na ab waxtaan ak njiitu réew ma fare foofe di Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani bokk na ci nag la ñu gën a waxtaane moo di ni kon lu gën a rattaxal ñaari réew yi di kon Sénégal ak Mauritanie waaye itam gën a daal di dëgëral seenu ko jëflante Mohamed Diop. président Bassirou Diomaye Faye bu jaglelee Mauritanie tukkeem bu njëkk ci bitim réew moo ne ñaari réew yi nag li ñu sëq am na solo te yàgg na itam lool muy lu ñu jëlee ci ki yor kàddu gouvernement bu Mauritanie di Nani Ould Charouqa moom président Bassirou Diomaye Faye nag mu ngi egsi rek Mauritanie ci boori 11h ci bëccëg daal di séq waxtaan moom dong ak kii di njiital Mauritanie di Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani bi ñu noppee ñoom ñaar la ñaan rek jubali palais ci yoon wi bi ñu toll Carrefour Émirat te sorewul lool ak ambassade bu Sénégal nag la ñu taseek doomi Sénégal yi nga xam ne ñoom ñoo leen doon tertu si. doonoon kon génn bu njëkk bu président Bassirou Diomaye Faye di amal nag bitim réew balaa mu doon ñibbi rek ci bés bi Mohamed Diop RFM Nouakchott. jaajëf Mohamed Diop njiitu réew mi kon war a dellu si niki gaaw la war a utali kon fi nga xam si moo di Gambie.
Abdou Mbow moom mooy porte-parole adjoint bu porte-parole bu APR moom nag daal dinay wax ci URD mi nga xam si démb lañ jël dogal ne dañuy génn ci Benno Bokk Yaakaar mu daal di jàpp ne nag li ñu def rafetul ndax nag mënoo ànd ak nit bàyyi ko ba mu daanu nga koy soog a bàyyi Abdou Mbow ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg Ibrahima Diamé. li ma waxoon démb waxaat ko tey moom lay waxaat suba mooy ñun on a perdu le pouvoir nit nag soo pertee doo ñànki sénégalais yi nag ñoom ñooy jugé ku génn ak ku génnul te taxawaay sénégalais yi ñoo ko jugé en tout cas ñun fa ñu nekkoon démb fa la ñu nekk tey maanaam dañuy organiser wu nekk dans l'opposition républicaine li ñu war a defal réew mi ñu def ko waaye nag jàpp naa ne toog ba heure bii nga ne génn naa Benno xarab ni Benno doon doxee man de wax dëgg yàlla jugé wu ma kenn waaye sénégalais yi dinañ xool xam exactement ku nekk li nga def ñu jël seeni responsabilité xam exactement aussi ku ci nekk taxawaay bi nga am nan lañ koy sanctionner demain positivement ou négativement. ñu daaneele kon ak maire bu Thiès docteur Babacar Diop kon mi daal di fexe ba junni élèves ak étudiants daal di jot ay bourses yoo xam si dina mën a tax nag ñu daal di mën a dem former ji loolu nag mu daal di koy def ci teewaayu gouverneur bu région bu Thiès Cheikh Anta Diop. fexe ba tàggat ndaw ñi ci yenn xeetu xam-xam ngir ëllëg ñu mën a mënal seen bopp fexe ba am liggéey loolee tax nag maire Thiès di docteur Babacar Diop génne ab programme lu tolli ci junni ndaw ak lu teg jox leen ay bourse ngir ñu mën leen a defal formation. ren mairie de la ville de Thiès ci xaalisu boppam def na ci bourse yi 208 millions. permettre nañu ren ji ñu enrôler 831 nouveaux bénéficiaires élèves ak étudiants ñu bees ñu ñëw fekk ci programme mu daaw soo ko boolee ak ñi des ci programme mu daaw ñi ngi ci 1089 boursiers yoo xamante ni ñi ngi ci à travers 30 établissements di jàng ville de Thiès di fay seenum njàng. loolee tax nag ñaareelu édition programme bi nag di bourse scolaire municipale mu ñu jagleel ko nag étudiants yi ak élèves yi amul xaaj ak seen. ba année bu jot ville de Thiès mën a fayal ay doomu Thiès ñu dem jàngi bitim réew ñu jox leen ay bourses yoo xam ne ville de Thiès moo leen ko jox xale yooyu ñu dem jàngi yokk seen xam-xam ñibbisi bokk ci ñuy tabax Sénégal. gouverneur bu Thiès di Mamadou Oumar Baldé ne nag xalaat bi maire bi jël de lu am solo la. li mu def nii au-delà peut-être jàppale parents yi dafa wone ne moom comprendre na bu baax li ñuy woowee les compétences transférées xale yi vraiment am nañu mbégte waxtaan ak ñoom rappeler leen que ñoom ñooy suñu yaakaaru ëllëg c'est cette génération qui va diriger le pays ci décennie yi di ñëw pour ñu mun ko def il faut que ñu faratal seen formation. programme la boo xamante ni ndaw bu nekk buñ la tàggatee di nga am métier. dem ba ëllëg nga nekk cadre mën a jariñ sa réew jariñ sa gox. RFM Thiès Cheikh Anta Diop. RFM Sport. bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi Mamadou Oumar Ba maa ngi lay nuyu. di la fay Serigne Saliou Seck di nuyu ñëpp. ñu doore ko ak 32e de finale coupe du Sénégal bi. waaw sensation bi nag mooy Kër Madior bokk ci Ligue 2 mi nga xam ni moo éliminé deuxième bu Ligue 1 di Guédiawaye dóor ko ñaari bal ci benn ca stade Amadou Barry à domicile kon lañ leen fekk dóor leen Falilou Bakhoum moo dugal kon ñaari but yu Kër Madior Guédiawaye kon. éliminé nañ ko ci coupe du Sénégal Génération Foot moom qualifié na ci 16e de finale yi Grenat yi dañoo dóor ci tir au but stade Lat Dior bu Thiès Sonacos lañ fa dóor gannaaw match bu métti boo xam ni ñaari bal ku nekk dugal sa morom temps réglementaire bi jeex ñu dem kon ci tir au but ñu mujj leen éliminé Casa Sport moo éliminé itam Jàmbaar ci tir au but Africa Promo bu Thiès éliminé Cambérène dóor leen benn bal ci dara ci stade Parcelles Assainies jàppale ni nag Africa Promo moomee qualifié na ci 16e de finale yi Pathé Diop di coach Africa Promo Foot ci ak Moustapha Fall. waa jàngat bi ma ci mën a def mooy Cambérène dafa nekk équipe boo xam ne ci national 1 bi bokk na ci équipe yi nga xam ne ñoo ci gën a taxaw parce que boo xoolee poulam moo jël paie durant ci début bi ba léegi looloo tax tey jii bi ñuy ñëw di football ak ñoom xam nañ ne équipe boo xam ne dañoo prêt tactiquement sur le plan jeu sur le plan stratégique mais ñun teg nañ suñu plan bi nga xam ne dañ leen contrecarré bu ñu amee benn bi bu ñu ko dugalee rek match bi day daal di plier mais di wax suñuy joueurs tam di leen féliciter parce que respecté nañu consigne coach bi ci taxawaay bi ci dispositif tactique bi respecté nañ ko bu baax moo contrecarré ñoom déjouer seen système ba ñu indi bii bi ci en cours du jeu
tegal leen loo xam ne ñoom parce que parfois da ngay gis équipe yoo xam ne sur le plan tactique offensivement dañuy créer surnombre ci kaw mais sur le plan défensif dañuy am infériorité loolu noonu la ñuy jéem a sukkandiku ba nga xam ne ñoom faay bu ñu ci bàyyi rek ñun bu ñu ko utiliser bu ñu amee benn dina nekk 2 contre 1 wala 3 contre 1 bu ko defee bu ñu amee benn centre bu baax rek dañ koy daal di dugal looloo tax ci en cours du jeu match bi muy waa jeex ci lañ dugal bit boobu moo ñu jox victoire bi tey. RS Yoff Ligue 2 dóor benn bal ci dara Sahel Atlantique FC bi boo xam ne ci penalty lañ ko dugal Lamine Ndiaye moo ko dugal 22e minute ñu teewlu ci Baba Keita nekk entraîneur RS Yoff ci micro Mansour Ba. gisoo ni ñu taxawee ñun ni ñu coaché comme ni ñuy coaché match L1 yi c'est normal équipe bu motivé la woon te c'est normal différence su division yi daf ciy joué ils étaient motivés amuñu woon la ñu perdre gis nga fin bi sax ñuy jooy te logique bi mooy ñun ñu gagné quoi logique mais xam nga équipe bu c'est une belle équipe ah vraiment liñ doon joué it gënal nañu trop gis naa ko apprécier naa leen bu baax a baax. lu mu gën a sori rek lu mu gën a sori ñu jël le championnat bi on est là pour maintien. yeneen résultat yi Sandiara FC dafa timboog amitié ci temps réglementaire bi dóor ko ci tir au but kon ñeenti bal ak ñett modèle bu mbaaw kon dafa dóor moom itam ci tir au but Walidaan Linguère Kayor Foot moo ko éliminé dóor ko benn bal ci dara Jal Diop dóor juróomi bal ci dara Université FC AS Cambérène moom kon dafa perte ci kanamu Africa Promo Foot wax nañ leen ko sànq Guédiawaye mi nga xam ni kon Kër Madior daf ko éliminé à domicile ñaari bal ci benn tirage au sort 16e de finale yi suba lay am ci aljuma ji bu 10h jotee ca fédération sénégalaise bu football rencontre yi nag football ba tey bi yoon ci Europe ñuy wax ci quart de finale Ligue Europa Roma qualifié na ci kanamu Milan ñaari bal ak benn la ko dóor kon Roma qualifié Atlanta itam dafa qualifié ci kanamu Liverpool donte ni sax dañoo perte à domicile Liverpool dóor leen benn bal ci dara waaye match aller ba ñoo dóoroon dóor yu métti Liverpool dëkkam ñetti bal ci dara waral kon ba italien yu Atlanta qualifié Bayern Leverkusen itam dafa qualifié ci kanamu West Ham dañoo témboo ku nekk dugal sa morom benn bal gone yu Xabi Alonso yi sax ci dernière minute yi lañ dugal waral kon bañ am ñeent fukk ak ñeenti match yu toftaloo te amuñ ci défaite Olympique de Marseille moo mëne benn bal ci dara Benfica jamono ji ñu ngi ci prolongation yi xool kan moo war a qualifier ndax ci cumul yi dañoo témboo jamono ji ku nekk dugal sa moroom ñaari bal ñi ngi kon ci prolongation yi Elimane Ndiaye joué na ci départ bi waaye toog na laata match bi di jeex qualifié yi kon Roma la Bayern Leverkusen Atalanta ak Benfica AS Roma ak Bayern Leverkusen ñooy tase final Atalanta di xaar adversaire am diggante Olympique de Marseille ak Benfica Conference League Aston Villa dafa qualifié ci kanamu Lille donte ni sax ñoo perte ñu door leen ñaari bal ci benn Fiorentina itam dafa qualifié Club Bruges dafa qualifié ci kanamu PAOK Fenerbahçe ak Olympiakos ñuy xaar résultat bi ndax dañoo témboo ñu ngi ci prolongation yi basketball lañ koy jeexalee ak saison bu Kalahari saison BAL kon 2024 di wéy ci aljuma ji phase de groupe yu conférence yu niil foofee ca Caire ñu teelu ci Soda Thiam. Basketball Africa League daal dinay fësal niki alxames gi juróom fukk ak ñaari joueurs yi nga xamante ni ñoo tukkee ci fukki dëkk ak benn yu Afrique Europe naka noonu États-Unis yoo xamante ni ñoo nar a bokk ci phase de groupe conférence du Nil bi nga xamante ni niki aljuma ji lay tàmbali dem ba samedi fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru avril fële ca complexe Hassan Mostafa nekk ca Caire ca Égypte Al Ahli bu Égypte nag nga xamante ni moom moo di équipe championne en titre bi dina tàmbali défense su titre am ci wetu City Oils Al Ahli bu Libye naka noonu Bangui Sporting Club bu République centrafricaine mu di nag compétition boo xamante ni niveau bi nar na yéeg loolu bu ñu xoolee ci ñeenti équipe yooyu le daan ci gis ay joueurs yoo xamante ni ña ngay amale seeni jongante ca NBA waaye itam ay joueurs yu am expérience ci G League naka noonu fukk ak juróom-ñaari anciens joueurs yu division 1 bu NCA ak ñeent ñoo xamante ni ñi ngi ci NBA Academy Africa juróom-benn yu tukkee ci Basketball Without Border juróom-ñeent yoo xamante ni bokkoon nañ ci
coupe du monde gi weesu ak ñaar fukk ak juróom-ñetti joueurs yoo xamante ni am nañ expérience ci wàllum afrobasket. match d'ouverture phase de groupe conférence du Nil bi nag dina dox ci diggante équipe bu Al Ahli bi nga xamante ni moo nekk ñetti yoon championne ci Libye di guléet muy bokk ci BAL bi war a jàkkaarloo ak équipe bu Bangui Sporting Club bu République centrafricaine. ba tey ci première journée bi ñaareelu jogante bi dina war a dox ci équipe locale bi nga xamante ni moom moo di championne en titre di Al Ahli bu Égypte mi fas yéene jàkkaarloo ak City Oils bu Ouganda mi nga xamante ni bi moo di ñaareel bi yoon muy bokk ci BAL. jàppale nag ni gannaaw conférence du Nil boobule Dakar moo nar a dalal li nga xam ne moo di conférence du Sahara ñu jàpp ko ñeenti fan jëm fukki fan ak ñaar ci weeru mai ca Dakar Arena lañ koy amalee. AS Douanes nag mi nga xam ni moom mooy teewal Sénégal ci googule jongante nekkit vice championne en titre moom ñi nga xam te moom la recruter ngir BAL bi tàmbali nañoo ñëw. Soda Thiam jërëjëf. samedi bi kon AS Douanes di taseek Rivers Hooper bu 17h30 jotee dimanche ñuy daje ak US Monastir. Soda ni muy waxee baal neex na de BAL njàngum anglais Soda mi jaajëf